xam naa ne tamit yaa ngi ci groupe yi ñuy wax soppee Seyda Fatima Lo ñu groupe yoo xam ne dafa dajale ay jigéen waaye ñu fay waxtaane lu jëm ci way diggante yi te itam nga am fa sa place macha allah ñu yëg ne ñu ngi bëgg a def benn ndaje moomu kañ la ak fan la. waaw foofu moom dama cee kontaan lool ndax Seyda Fatima Lo dañ koy ñaanal yàlla borom subhanahu taala guddal fanam sàmm ko bari ñu mel ne moom parce que tey boo xoolee tey Sénégal ba mu daj mel num Seyda Fatima Lo la fi ci nga gis mu tas ci ba Sankara am na ku ñëw fii seet si ma macha allah li ma njëkk a wax mu ne kooku li mu liggéey ci biir néegu sëy yi ma ne ko ñaanal leen ko mu gudd fan macha allah bu leen ko gërëm da ngeen koy ñaanal parce que daf fiy xaj ba ci kanam ak kanam te buñ ko ñaanee borom bi mu defal ñu ko yàlla may ko wér may ko gudd fan dama ko koy ñaanal parce que nag mbaax rek lay doon parce que loolu la sant nag macha allah yaa ngi ràcc jëmal sa kanam de doon boo wax loolu la sant macha allah ñu koy ñaan yàlla gudd fan ak wér yàlla sàmm ko dëgëral ko bàyyi ko borom këram bàyyi ko ba fekkee njariñu njabootam ak li mu mébét ci tool bi parce que tamit liggéey bi muy def Cheikh Serigne liggéey gënu koo mag de jihaad bu rëy ci la Seyda Fatima Lo nekk Seyda Fatima Lo mi ngi teqali jigéen ji ak njabar dama ci am ay seede macha allah Seyda Fatima Lo ay jigéen bàyyi nañ njabar ndax moom Seyda Fatima Lo ay sëy defaruwaat na ndax moom Seyda Fatima Lo am na ay ni yoo xam ne tasoon nañ suudewaat nañ ndax moom ay famille tasaaru woon nañ tey defaraat na ko ay jigéen tas buub nañ seeni bagage bëgg a dem taxaar nañu toog kon loolu jihaad bu rëy a rëy la Seyda Fatima Lo di def kon dañ koy ñaanal